man sama xalaat ci loolu noonu bon mën naa jox à 75% ku góor ki dem tukki bàyyi jabaram. ndax la parce que jigéen bon boo jëlee ko kër papa kër yaayam am loo ko tàmmal ba pare dem ba ko te mun naa ne genn wàll man góor laa de mais mun naa ne genn wàll góor ñu bëri ñi nga xamante ne duñu dem bàyyi seen jabar koo ci indi ku fi ñëwaatoon nga indi ko nga jël kaan bi mu jàpp ba set na ko tegal sa loxo na ko waatal ndax mosoo seq ak doomu jàmbur feneen dem ba nga demee bàyyi sa jabar bu gëmee yàlla du ko def bu ñem xëy na nag bu ñemee yàlla kon tamit bon nit ki tamit nga bàyyi ko ci anam yu demee noonu bon moom it tamit xëy na benn côté war na bu demee ba booy dem di sëy danaa la dama nga muñ parce que sëy dafa métti bon nga dem muñ ba dèjà sëy sax tas na foofu si diggante bi parce que boo demee ba toog 20 ans foofu sëy amatu fa. ah man moom ni ma ko gisee leen rek la comme man tamit amaguma jëkkër aussi tamit defe naa nit ki boo amee sa borom kër mu dem tukki bàyyi la ginnaaw defe naa ne war ngaa mën a toog muñ boo li ngay mën a toogee muñ rek lenn rek la ci àdduna mooy tey nit takk aussi tamit jigéen fekk ko mu fees dell nga ñëw takk ko ci faratal yàlla boo ko takkee ba pare am noo def ak moom delluwaat bëgg toog 10 ans 11 ans te xëy na ñamal nga ko lu neex ba pare te lu neex loolu boo ko ñamee nga cay bëgg a dellu moom nag bu ko gisul tem mu uti ko moo tax maanaam ci li may wax rek mooy ngor gi tamit da cay dem ndax defe naa ne jigéen bu ci nekk war nga mën a sàmm sa bopp ci loo xam comprendre maanaam loo xamul boog loo xamul war nga ci mën a dem ba war nga ci mën a yem waaye loo xës ba xam après daf lay sonal mais loo xamul nag franchement parler du la sonal kon man fi may jàpp rek mooy que ne comme moom comme ñam na ba pare maanaam day bëgg ñu koy doggali daal ndaxte jigéen ku ci nekk tey sëy yi ko yor defe naa ne lenn rek la ndax tey boo amee sa borom kër li mu yor baaxul defe naa ne doyoo ko dara ndax nit ku nekk man ndeysaan bu ñu mayee ci sëy ba pare loolaa ci am yoon moo ca jaar kon nag boo ko ñamalee ba pare dem sa yoon defe naa ne loolu moom pour mu téye ko sax moom dina doy waar wala sax am na ci ñoo xamante ne bu ñu gisul seen jëkkër dañuy jël seen baaraam fu nekk ñu nekk fa paccax mooy waral kii kaw si boobu ñu yor kii kaw si bi xam nga li may wax. lépp looy def na yàlla tax su fekkee ku jëm gi toog na xool ni jëkkëram bi dem na yàgg na te mënu ko xaar na fexe ne ko mu may ko baatam moo gën mu nekk si biir buub ba pare ngay foo loolu yàlla santaan bi santaan ah bu fekkee moom mën na xaar xëy na booy xaar aussi nga xaar li yàlla li l'islam wax mooy nga respecté l'islam li mu wax boo mënee téye sa bopp nga toog mënoo téye sa bopp ak ñaanal baat parce que sëy dagan na mais fas tamit dagan na